asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk talibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax yéen ñi nga xamante yéen a ñuy topp ci li nga xamante moom moo di YouTube bi di ñu topp ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu baax a baax ci page bi nga xamante moom moo di Serigne Abdoul Khadir Badjily ñu ñëw fii fekk ko ci këram ci 28 ci fi nga xamante moom moo di fi den ak bitik américain bi fi ngeen ko xamee foofu lañ ko fekk ngir fas yéene waxtaan ak moom ci tomb bu am solo boo xamante ne tomb bu jara waxtaane la ndax tomb la boo xamante yitteel na askan wi muy tomb bu njabar xam naa dama koy jox kàddu gi rek moom mu nuyoo bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di la dalal di am mbégte ci jataay bi ñu amaat ak yow ndax boroom xam-xam nga te ni ngay laaj xam nga ko bu baax a baax di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ak di ñu déglu ci internet bi rawatina nag ci chaîne bi ak suñu compte yi muy TikTok di amaat ak ñoom mbégte di dajawaat ak ñoom ci waxtaan di leen nuyu nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawit janaani safi amaani wa zid baraayi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu kàttan ak xel ak xol bu ubbeeku bañ mën a joxe loo xam ne ñi ñuy topp di ñu déglu danañ ci mën a jariñu wala ñu jële ci njariñ donte ñu ëpp ci ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam kon ñu ngi leen di ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm bismillah. jërëjëf sëriñ Abdoul Khadir Ba ñu sant la gërëm la bu baax jaajëfal la ci dalal gi si Abdoul Khadir moom mel ne kon dama leen di fàttali rek bala maa dem numéro am képp koo xamante yaa ngi may dégg te nga bëgg a jokkoo ak moom nga jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sëriñ Abdoul Khadir laaj bu njëkk bi moom moo di bu ñu bëggoon a xam lan mooy njabar lan nga ñuy wax. waaw Cheikh Moustapha day waxtaan wi ñëwaat waxtaan wu am solo la donte waxoon nañ ci waaye mel na ne wax ci du jeex ndax saa yu ne mën nga cee wax lu yees loo waxatoon ndax dafay lu yàgg loo xam ne daanaka mook doomu aadama ñoo ànd te dafa bari lu muy gàllankoor nit ci fànn yu nekk nag mën nga wax ne doomu aadama ñaar rek koy gàllankoor wala ñett muy liggéey ak bët wala ak rab wala seytaane ñaane gàllankoor bu mu am rek yi génnu ci te bu ci nekk sorewul ak sa moroom kon nag thème bi nga jël muy njabar ñu war ko waxtaane waat thème bu am solo la ndax saa yu ne war nañ koy waxtaane ndax dafa bokk ci dundu doomu aadama te du nekkul loo xam ne yow danga koy teg bët te ñaare nit ki balaa dem ba xam ci dara rek day fekk boobu mu yàq lu baree bari ci moom wala ci entourage am wala sax ci alalam kon jabar boo koy jàngat mooy loo xam ne daal doo ko gis sababam comme feebar nu mel nga xam ne microbe yi ak virus yi nga xam ne mooy yàq ci biir yow sa bëti kese mënu koo teg bët njabaret lu mel noonu la lu muy yàq ka def nekkul loo xam ne bët da koy gis kon mooy kullu amrin yuxfa sababuhu waaye cosaan li nag mooy jël dara wëlbati ko mu nekk leneen yooyu yëpp ci xeetu njabar lay bokk kon njabar mën nga ne mbir la moo xam ne benn day soppi nit ki ci jëmmam wala mu soppi nit ki ci alalam wala mu soppi nit ki bu ñu jëmmam nag xelam mi ngi ci wér-gu-yaram mi ngi ci leneen ak leneen lu aaju ci jëmmam mi ngi ci wala mu soppi jëmmam ci entourage am lu ko war digganteem ak nit ñi dëddale ma nga ca ak leneen wala sax mu soppi alalam yàq ko environnement am ak am-amam ba mu am gàllankoor kon loolu mooy dëgg-dëggi njabar buñ ko tënkee waaye njabar nag fu ko alxuraan tudde ci as-sihra boo jàngee laay boobu muy wax ne baada auzu billahi min ashaytaan arrajim
wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakinna ash-shayaatiina kafaruu yu'allimuuna an-naasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi baabila haaruuta wa maaruuta wa ma yu'allimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun falaa takfur. kon nekkati njabar dëgg njabar bu ko lislaam di wax mooy balaa nit di ko def wala nit di ko deflu xolam dem na ci ba ak weddi yàlla kufur ci ñi koy jàng. kon njabar nekkate bala ko nit man dëgg day weddi yàlla ndax yëfi saytaane la. ba tey bu nit di demee dëgg bay njabarlu dëgg njabar moom it day egg ci weddi yàlla ndax ñaare lañ koy defloo ak weddi yàlla da cay laal, benn muy naan sàngara wala muy yoole nit mooy joxe bakkan boo xam ne sa doom la wala say waajur wala say mbokk. kon loolu mooy njabar. sacrifice wala boog ñu def loolu loo xam ne lislaam bañ na ko, xam ne wóor na ne yow li ngay def ci diine bañ na ko, mooy rey loo war sa rey wala nga def loo xam ne lislaam araamal na ko nga def ko. loola kat nekkate kon mooy njabar te moo lay yóbbu ci ak kufur. kon loolu mooy dëgg njabar. kon loolu buñ koy wax fétiche dugg na ci biir ak mbooleem xeetam nga xam ne day lëkkaloo mbirum saytaane ba jëmale la ci weddeloo yàlla ngir lenn nguur goo bëgg ci àddina wala poste boo bëgg ci àddina wala alal joo bëgg ci àddina wala daraja joo bëgg ci àddina, loolu jëmale la ci weddeloo yàlla. loolu mooy ak njabar dëgg njabar. kon man nga ne kon bari na ñu ñuy tudde ay njabarkat fekk boobu duñu ay njabarkat, ndax njabar ki koy def ak ki koy def lu ñaare faaw da nga jëf loo xam ne yow dalay jëme ci ak weddi yàlla wala dalay jëme ci génn la ci lislaam. kon képp koo xam ne dangay jëfandikoo loolu wala ngay dem ñu la koy defal nga nangu ca loolu kon génn nga ci lislaam. ndax fi mu ne am na xeeti njabar yoo xam ne dañ lay wax ne yu bare yoo xam ne daje na ak moom dañ lay wax ne jox ma sa doom wala yu mel noonu ngir alali àddina wala jox ma sab cër ngir alali àddina wala boog li ma lay defal dootoo julli ngir àddina wala dootoo dem bàmmeel ngir àddina yu mel noonu wala boog foo toll da ngay mooy yàlla. yooyu yëpp xeeti màndargam njabar la. kon loolu ñu dégg ci ne ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ci wàllu alxuraan di ci def lu mel nii, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan yàlla da caa def baatin boo xam ne xummaalul awjuh la, mooy ni nga ko mën a jëfandikoo ci lu baax mën nga ko jëfandikoo ci lu bon. mën ngaa ñaanal nit jaarale ko ci xaatim mu faatu, mën ngaa ñaan nit jaarale ko ci tur yàlla ñu jële ko fa, mën ngaa ñaanal nit sax mu xabtalu oto mbëkk ko wala mu xabtalu ci lu bon wala mu xabtalu ci génn dara wala mu xabtalu ci wàcc jabaram. yooyu yëpp ñaan daf koy def te doo koy def lu dul ci alxuraan, ndax alxuraan xummaalul awjuh la. waaye boobaa mënee su ko tudd nag njabar, xanaa kay la ngay jëfandikoo ci alxuraan nga boole ca loo xam ne dafa araam ngir wàcc alxuraan. loola moom bu boobaa day tekki weddi alxuraan, tuutal alxuraan te day dugg ci al kufru. kon ki nga xam ne day jëfandikoo loolu duñ ko tuddee njabarkat, waaye def na bàkkaar bu mag boo xam ne war nañ ko caa yar, te loola mën na koo tàmbal àjjana, mën na koo tàmbal sawara. loolu mooy différence ki nga xam ne day def dëgg njabar, la muy jëfandikoo jëm ci weddi yàlla ci kufru billah bu leer mu xam ko, ak ki nga xam ne xañ na alxuraan ji nga xam ne jàng na ko man ko am ci ay sirru ñuy tudde lasaraar mu koy jëfandikoo ci loo xam ne baaxul. kon loolu mooy seen différence. njabar nag day jëm ci jëm nit ki muy mu yàq ko wala mu jëm ci la ko war ngir yàqal ko. yaar la, yàq ak yàqal. yàq ci jëm nit ki la jëm,
yàqal ci la ko wër la jëm. bu dee yàq mën na yàq jëmmam, mën na ko rey, daf ko njabar goo xam ne da ko rey mu dee jóge fi, wala mu dof, yooyu yëpp danga koy gis. wala mu làggi, mu am wéridig goo xam ne dootu mën dara, wala sax muy njabar goo xam ne day génn lu ñuy tudde naawtal, wala njabar goo xam ne dañ koy tëj kaso. yooyu yëpp day jeexital ci nit ki, te loolu ci jëmmam lay jëm. kon yooyu yëpp nga xam ne ci jëmm nit ki lay dal mooy mu yàq ko te boobaa day yàq àddinaam. te yii yëpp kat nit ñaa ngi koy def seen moroom. bu dee lu jëm ci alalam nga xam ne da koy yàqal moom, léegi yàqut jëmmam waaye day yàq alalam. bu dee commerçant lay def boo xam ne bu siiw la ci marché bi, yàlla dimbali ko mu am client di jaay, am na kook loolu neexu ko, mu ñëw yàqal ko ba liggéeyam yàqu, mu daanu, dootu yor dara. benn mu yor ay bor, wala lu mu jaay dootu jarati, wala dootu amati client bu fay dugg. yooyu yëpp nit ñi ñu ngi koy def seen moroom, te luñ mën a teg bët la. benn muy borom place boo xam ne place bu am solo la, xëy na moo bokk ak moom liggéey, ak kii ëpp moom njàng, njëkkuma fi ba noppi am poste bi, awma poste bi, mu jug ci daaneel ko. mu sàggan moom it bañ jële ko fa ca poste ba, wala mu def fa loo xam ne loola da ko fay jële. bu dee ko mën a jàng, am xel, yàlla ubbi am xelam, ba tey ñu yàqal ko ba am xelam wëlbati ko ci njàng moomu. bu dee ku yiw ñu xiirtal ko ci mooy yàlla, wala sax lool laalati mu yàqu, nga xam ne sa loxo bi dootu mën a téye dara, lépp loo am boo ko ca defee mu yàqu. nga xam ne da ngay dem bay jaay say kër, wala nga jaay say oto, wala nga jaay say bien, wala nga jaay say takkaay, ba yaakaar ne projet bi bu ma ko taxawalee dana dox. projet boobu boo ko taxawalee mu gën a yàqu. moo tax yàqu ak yàqule la. jaar yooyu yëpp njabar daf koy def, te nit ñi ñu ngi dund lu mel noonu. su ko defee nag yu mel nii ay màndarga la yoo xam ne nit ki mën na koy nemmiku ci boppam. bu dee kuy sëy, ñu tàggale koog borom këram, maanaam ñu dëddale koog borom këram. bu dee ku góor ki, mën nañ ko dëddale ak soxnaam, wala ñu takk ko xala, wala am xelam dootu dem ci moom. takk xala mooy boo tiimee ci moom dootoo mën dara, maanaam dootoo nekk góor, ak yu mel noonu yu bare mi ngi xew ci nit ñi. wala sax ñu naawtal ko, génn ko, mu abandonné ak njabootam, ba ak njabootam dootuñ ko teg bët, te mi ngi ci dëkk bi, jege leen lool, du leen woo téléphone, du leen yónnee dara, du leen nemmiku sax. yooyu yëpp ay xeeti liggéey daf koy def, te mu nekk loo xam ne nit ñi dañ koy dund bu wér-wér. bul fàtte ne njabar nag ñuy wax ne amut dalee na dalagut, maanaam ñaare lépp loo xam ne tudd nañ ko rek ñaare loo am la. ndax kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, njabaroon nañ ko. te hadis bi sayyidatuna Aïcha nettali na ko, mu ne suxira nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xatta kaana yutaxayalu ilayhi annahu yafcalu shay wa ma yafcaluhu, xatta kaana yataxayalu zaata yawmin daa wa daa summa qaala ashhartu anna allaha aftaani fi ma shafaani ataani rajulaani fa qacada ahaduhuma cinda ra'si wal aaxar cinda rijli fa qaala ahaduhuma lil aaxar maa wajcu rajuli qaala matbuub mooy kuñ faj wolof ku ñu liggéey la koy wax. qaala wa man tabbahu ku ko faj
qaala Labid ibn al-A'sam yahud bi ñu tudde woon Labid ibn al-A'sam moo liggéeyoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jublu ci ray ko moom na sëñ Musaa Ka di wax ne faj nañ ko tàbbal nañ ko ci biir charwaan jox nañ ko tooke te teewu ko doy kiimaan qaala fi maza qaala fi mishtin wa mushaqa wa jaffi tal'ati zakarin qaala fa ayna huwa qaala fi bi'ri zarwaan kon ila axiri alxadis kon loolu lu sax la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jabaroon nañ ko ngir jublu ca rey ko waaye rey ga jàpput waaye jeexital na ci moom ba nga xam ne léeg-léeg mu mel ni day def dara fekk boobu defu ko bim ñaane suñ borom subhanahu wa taala di ko ñaan yàlla teggi ko ginnaaw bi la ko yabalal yaari malayika yooyee ci kenn ki ñëw taxaw ci bopp bi kenn ki ñëw taxaw ci tànk yi ndax moom xamutoon kan moo ko njabar ci la xame ne Labid ibn al-A'sam moo ko def ci la xame ne it ci biiru Charwan lañ ko tàbbal ci la xame ne it ci karawam la ko liggéeyee ak tóortóoru tàndarma bu góor bu waw kon liñ mën a dégg ci hadis bi mooy nit mën nañ laa jublu njabar la nga faatu du am lam bëgg waaye nag dana am leneen lu muy jeexital ci yow ba tey mën nga caa dégg ne kii njabar faaw day am benn lu muy jël ci yow ci sa jëmm wala ci sa yére wala ci say asaar wala lu bokk ci yow wala mu jël sa tur wala xeet yu demee noonu loolu màndarga la ci leneen liñ ci mën a jàng it mooy ñaan ko dindi ndax yonent bi dara ñaan mu teggi ko waaye yàlla ci xarañam ak ci xikmaam ak tadabburihi bu ko neexoon mën noon na ko dindi fi saase waaye na ngir jaarale ko ci sabab ñu mën a xam ne kon ñaan day ànd ak sabab bi mooy ñu boole la ka koy dindi ndax ñaari malayka yooyu buñ ñëwee ci suratul falaqi ak suratul naasi ci beneen nettali hadis moo toj njabar ga liñ ci mën a dégg mooy nekkati njabarkat ñëpp lay jàpp kon njabar mën nga ni kenn mucc ci ñëpp la mën a jàpp kon loolu luñ mën a jàngate la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne njabar lu am la te lu yàgg la te nit ki saa yu nekk mën nay ñaaw ñortu ñu ko koy def ndax ñaare ko la koy def yow doo ko foog mën nañ la ko wax sax te doo ko gëm li feeg wanuñu la ko ci gént nga gisal ko sa bopp wala nga dem bett ka la koy defal ka koy def nga jàkkaarloo ak moom kon Cheikh Moustapha ñu ngi lay delluwaat kàddu gi nga ñëwaat ci beneen laaj. jërëjëf sëñ Abdul Xaadir ñu sant la baax gërëm la ci leeral yu am solo yi nga xamante leeral nga ko ñu sant baax a baax ci li nga xamante moom moo di leeral yooyu mbokk yi fàttali leen rek ne 77 743 30 92 ngeen di jokkoo ak moom fii ci Touba Darou Minam ci 28 fi nga xamante moom moo di dend ak bitik américain bi rek soo ko jokkoo ak moom incha allah rabbi dina la wax fan la nekk nga fekk ko fa waaye bu dee Dakar tamit yéen a ngi koy fekk foofu nga xamante moom moo di parcelle unité 3 foofu ci wetu côté cinéma bi rek foofu la nekkee ngeen mën a jokkoo ak moom ci bis yi nga xamante moom dafa nekk ci lépp rek woote leen ci numéro téléphone boobu di 77 743 30 92 léegi nag sëñ Abdou Khadre ñu daal di jàll ci question ñaareel bi nag moom moo di njabar ak liggéey yaakaar naa am na différence bu am seen diggante lan mooy différence entre njabar ak liggéey. waaw lan mooy tàqale njabar mooy asixra nga xam ne ñaare yaa ngi koy defee day weddi yàlla ak ñaan wala ak faju njabar xam nga ko waaye ñaan nag loolu yàlla moo ko santaane ci alxuraan yonent bi fedd la ko ci ay xadisam yu bare bari ñu gis ci it ay njariñam ndax ñaan alxuraan ñëw na ci lu bare bare qul ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen ñaan nag dafa am ay maratib yi nga xam ne def nañ ci xusuusiya xam yoon ya am ay sirru ci alxuraan ak ay xadis
wala ay tegtal te tegtal yooyu moo xam màcc la ci asmaullahi wala mu màcc la ci xuruful quraniya muy lasraar xawaatim ak yu mel noonu wala bokk mu màcc la ci xam-xamu ar-ruhaniya te loolu lu ci nekk nit ki da koy jàng ba am ci xóot ay xóot waaye jëmmi nit ki mën ngay ñaan borom bi subhanahu wa taala sa aajo wala say gàllankoor wala sa wéradi mu tegtal la ki lay saafara wala ñu boole la ki nga xam ne moo lay faj te yu mel noonu yi ci gën a ràññiku mooy lu mel ne listixaar duwaawul istixaar nga xam ne ñaare yàlla mën na la caawan bunt bu koy saafara. kon ba tey boo nee faju moom génnul ci ñaan boo nee faju moom génnul ci ñaan ndax faju moom ñaan ñooy ànd wala sax faj lay wax ñi ñuy tuddee sëriñ am na ci ñuy tuddee ay fajkat wala ñu ne kii ñaankat la wala fajkat la fekk boobu moom day boole xam-xamu faj ak xam-xamu alxuraan maanaam secret alxuraan wala secret mag ñi ay ki tegtal mu koy jëfandikoo ngir xettali nit ñi ci li nga xam ne dagan na loolu mooy différence am ak njabarkat kii lim koy yoon yim koy jaare ci alxuraan la ak ci xadis ak ci tegtal mag yi nga xam ne sore na ak bokkaale sore na ak yëfi saytaane day liggéey turu yàlla di jàng alxuraan di sellal jege suñ boroom ñaare moom may ko ijaabax wala bokk mu am ay secret yoo xam ne ci lay jaar ba jëmmi nit ki aajoom bu ñëwee mu gis ci dara bu dee tawatam la yàlla may ko ci xam-xam ba bu ñëwee ma mën ko caa saafara loolu ak jaamu yàlla gu mag a mag la. bu nee jàngoro nag ak bu mën a doon moo xam jabar la ku ñu jabar loo gis rek li wolof di wax loxo bu lu loxo def rek loxo mën na koo dindi loolu yonent bi feddali na ko ci inna allaha anzala daa wa dawa wa jaala li kulli daa in dawa fatadaawu wala tadaawu bi xaraamin yàlla ci boppam moo wàcc jàngoro moo wàcce garab te tawat joo gis rek garabam mi ngi ci wetam kon fatadaawu maanaam dee leen sàkku garabam di faju waaye nag bu leen di faju ci li nga xam ne dafa araam day jëma ci ak kufru li tax nit nag di def nit lu bon wala di ko liggéey mën nga ko tënk ci yaar yi muy soxor te loolu alxuraan tere nañu ko ba tey gis nit soxore ko mu am alal nga soxore ko mu am poste nga soxore ko mu am soxna su baax nga soxore ko mu am kër nga soxore ko situation baax nga soxore ko wala fiiraange nag daanaka mooy rakki soxor te bu yàggee dalay jëme ci nga koy jëf ji mooy ngay def ay pexe ci zahir ngir mu ñàkk loola da ca gën a bon nag mu yóbbu la ci ngay def ay pexe baatin te mooy di ko njabar ak di ko liggéey ngir mu tàggoog loola te yaar yooyu mel na ni fii ba àddina di tukki yaar yooyu du fi jugee xañ na loolu la yàlla dogal kon loolu ku nekk war nga ci bàyyi xel. macha allah cheikh bi macha allah tubaarkàlla macha allah am na solo lool tubaarkàlla mbokk yi 743 30 92 ngeen def jokkoo ak moom ci Touba la nekk ci 28 ci wetu biir américain bi sëñ Abdou Khadre ba jili sëñ Abdou Khadre léegi nag ginnaaw ba nga ñu xamalee loolu pare nan la nit def nag ba mucc ci li nga xamante moom moo di loolu nga wax question bi topp mooy lan la nit def ba mucc ci. waaw Cheikh Moustapha laaj bi nga mujjee laaj moom it lu am solo la lan la nit di def ba mucc ci njabar ba mucc ci liggéey. yàlla def na bade na nag mandarga yi nga xam ne ku lay fexeel ci gént buñ la ko wanee nga xam ko bare na yuñ ci def ci chaîne bi ak ci TikTok bi yaakaar naa mbokk yu bare bari
bari na luñ ci jëlee ak luñ ci xamee ko sant borom bi subhanahu wa taala ngir bokk giñ ko bokk ak ñoom waaye bokk na ci li tax nga mucc ci mooy di càmbar sa bopp di càmbar sa yaram foo toll maanaam deli sa xaar say biir foo toll xam am na ay liggéey yuñ lay defam déet bokk na ci li la ciy dimbali di sangoo luy toj liggéey ak di ko takk ñi nga xam ne dañ lay wax ne bul takk téere nag ñooñu bu leen déglu waaw ndax ñu ngi dem ci hôpital yi ñu leen di pikiir ak di leen di jox ay doom ñuy naan te doom yooyu kat xamuñu lañ ko liggéeyee te lii ñu lay jox alxuraan lay doon ak ñaani mag ñi nga xam ne bu mujjoon ci sa biir sax mën naa nekk sabab ci nga texee ndax alxuraan ji yàlla mën na ko rus ba du la lakk bokk na ci it di suuroo luy toj liggéey ak luy aar sa alal ak luy aar sa njaboot ci def-def ndax aar sa bopp rek ak te aaroo sa alal aaroo sa njaboot mi ngi mel ni kaaraange gu des lay doon ndax nit kat bu sonnoy ci dara ba am ko war naa am fu lay lu ko téye li koy téye nag ñaar la li koy téye ci zahir ak li koy téye ci zahir nga xam ne kon song ci zahir du la mënal dara ak li koy téye ci baatin nga xam ne kon song ci baatin nit du ci mën dara yaar yëpp ñooy ànd ni zahir amee noonu la baatin amee zahir mooy li ngay xam nit ko di ko def nga mën koy moytu baatin nag mooy lu nëbb loo xam ne yow xamoo ko waaye nag boo amee ay pàggutaay ak ay pàgguteefam yàlla mën na ca musal ndax fi mu ne am na gàllaaj yoo xam ne bu fekkee ku ñu liggéey la soo ko jëfandikoo nañu la ko waxee bu dee liggéey buy ray la moom ma ko def da koy ray bu dee liggéey bu la doon tëral la moom ma ko def da koy tëral bu dee liggéey boo xam ne lu doon yàq sa alal la moom ma koy def alalam day yàqu ni feek ñëwul ci yow bu fekkee borom bopp la sax day ñëw ci yow jéggulu gàllaaj yu mel noonu am na ci xeeti càngat yoo xam ne moom it boo ko sangoo nga bëgg a xam bu fekkee def dafa ne ci yow bu fekkee def dafa nekk ci yow dañ lay wan ki la ko def wala ñu wax la ko gàllaaj yooyu am na ci gàllaaj yoo xam ne boo ko jëfandikoo ba takk téere bi bu fekkee moo xam kuy tibb sa tànk la wala yu mel noonu lum la def rek day delluwaat ci moom dina am loo xam ne nag ñaare ki nga xam ne day jàpp ne nit ñaa ngi koy xeex ba am gàllaaj yu mel noonu dañ koy junñ nag ci ay yëg-yëgam lu mel ni fi mu ne boo tëddee guddi gént lu mel ni am lu la xasan wala lu la mat mag ñi dañ lay wax ni bu boobaa yow bu ko tàpp raay ko rek mu wàcc waaw maanaam boo ko tàppee mën naa jeexital ci yow waaye boo ko raayee mu wàcc rek dootu def dara loolu tegtal la mag ñi daa ko def ci kilifa yi nga xam ne yu mel noonu day bari ñu leen di fexeel ak ñu leen di songu am na ci gàllaaj yoo xam ne day aar sa kër ba liggéey du fa dugg am na ci gàllaaj yoo xam ne day aar sa njaboot ba kenn du leen mën a liggéey am na ci gàllaaj yoo xam ne day aar sa alal ak yu mel noonu daal yooyu yëpp nit ki da ko war a farlu di ko def ci boppam ndax nit kat amut lu dul jëmmam te jëmmam buñ koy wax alalam ca la bokk ak njabootam ca la bokk da leen di war di bàyyi xel bu baax a baax te it àddina noonu la ko yàlla binde di ci am zahir dafa am niñ koy sàkkoo am ñoo xam ne boo koy sàkku ca ñoom ngay dem ndax fii ne boo demoon tribunal wala boo amee procès tribunal da ngay jël avocat bu lay layal ndax moo la ko gën a xam moo lay wax fii ngay jaar nii ngay jaar kasaalika it bu fekkoon ne wàllu baatin la nga jëm ci lu la bëgg a aar ci wàllu liggéey wàllu rab wala wàllu cat yu demee noonu da ngay dem ci ñi nga xam ne la seen xam-xam màcc ñu mën laa teg ci yoon àdduna yaar yooyu rek ñoo fi am te ku bëgg a mucc nag da ngay boor yooyu yëpp li mag ñi di wax rek ku bëgg a mucc lépp luñ la wax ne soo ko defee mucc rek def ko donte day nuru ay nax kon Cheikh Moussa mel na ni waxtaan wi mi ngi bëgg a cate kon ñu delloowaat la kàddu gi bu fekkee amoo loo laaj ñu amaatoo la laaj ñu
tëj waxtaan bi ba beneen yoon incha allah. macha allah xayru kalaam ma xalawa daal la xam naa daal sëñ Abdou Khadir tubaarkalla macha allah wax ji moom tënku na te am na solo lool kon ma fàttali leen rek ne képp koo xamante ne rek bëgg naa xam ci njabar lu ci ëpp lii wala lu gën a yaatu nga jokkoo moom gis si 743 30 92 77 743 30 92 ca Touba la nekk nag fii ci Touba fi nga xamante moom moo di bitik américain bi nekk ci 28 rek boo fi accès boo ko woowee incha allah rabbi mu yónni ndaw mu jël si la ba ci kër gi sëñ Abdou Khadir xam naa ne waxtaan bi sax doyaluñu waaye xam naa da ngay daal di yëkkati kàddu yu tàggatoo yi la mooy kàddu yi nga xam moom ngay tàggatoo. waa Cheikh Moustapha ñi ngi amaan mbégte ak kontante ci waxtaan wi ñu amoon tey jii ak mbokk yi ñuy déglu di delluwaat di jégalu bu baax ci njuumte yi ndax képp kuy wax rek du ñàkk da nga am ay njuumte yooyu def di wax ne du suñu jublu waaye lépp loo xam ne yiw la buñ génne ñu ñaan mbokk yi ñuy doon déglu ñu mën koo jariñoo man koo xam it di leen jox beneen dig daje ci beneen jotaay incha allah in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib di ñaan suñ borom sotti jàmm Sénégal ba lépp lu ñu ragal yàlla fanqal ñu ko ci ab safaan yàlla dimbali ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg réew mi seen loxo yàlla dimbal leen kàttanal leen ci seenum xel ak ci ubbi seenu xol bañ mën a attan lu baree bari yàlla orienté leen bañ mën a teg seen tànk foo xam ne jàmm rek kay amaat ndax jàmm kat ci la lépp xaj lépp lu waay bëgg rek ci jàmm nga ko mën a amee te lu ko waay jënd rek jar na ko te wolof kat day wax ne wàññeeku du damm loosu jaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf ci tàggatoo bi ñoo ko déggandoo kon mbokk yi émission baa ngi noonu ñu doon waxtaanee tey wàllu njabar ànd ko ak Serigne Abdou Khadir Ba Djily mi nga xamante ne yàgg nañoo ànd ak moom ci waxtaan yu mel nii ngeen mel ne kon numéro bi ngeen ko jote mooy 77 743 30 92 ngeen di def ngir jokkoo ak moom ngir mën a waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum tomb yi ay yeneen tomb kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Dakar xaar leen ko Parcelles Unité 3 yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk fii ci Touba tamit ngeen fen ko fekk fii ci bitik américain bi nekk ci 28 ngeen jàkkaarloo ak moom seen aajo faju Serigne Abdou Khadir Ba Djily ñu sant ñëpp gërëm ñëpp leen jox dig daje ci yeneen di jamono wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu